imam kenn ka nga xamante ni jamono ji mu ngi si yoon tee ko loxo di Pape Alé Niang di taskatu xibaar tey sax ñu ñuy xamal ne fii ak ay fan buñ ko bàyyiwul dina entamé li nga xamante ni moo di grève de la faim fii ak altine naka nga gisee boobule arrestation bi nga xamante ni yoon teg na ko loxo Pape Alé Niang. bettuma mais neexuma lu tax bettuma Pape Alé dafa bokkoon ci ñu doon alerté di gis ci réew mi lu jaaduwul mu naan lii jaaduwul bu gisee scandale génn ne lii scandale la te nag wax dëgg yàlla nguur gi bugguñu kuy def loolu man nag d'accorduma kuy joxe xibaar ci vie privée jàmbur su doon Pape Alé dafa dugg ci ay vie privée jàmbur su boobaa buñ ko arrêté man jàpp naa ne kenn du ci wax nañ ko bàyyeeg yoon mu def liggéeyam munuma topp dundam yépp mais man musuma ko déglu ma dégg ko mu nekk ci vie privée jàmbur yi di wax jabaram di wax doomam heure bu ma ko déggee muy wax danaan scandale sàngam réew mi xaalis sàngam lii doxalee nañ ko nii jaaduwul te li ma dégg muy wax ci li ñépp bokk lay doon loo xam ne bu ñu ko toppee bu ci biir su yàqoo mën na yàqal ñépp su baaxee mën na baaxal ñépp man pour man loolu mooy rôle journaliste mooy nga fexe ba lépp luy baaxal nga wax ci lu nar a yàq nga alerter ne lii fi mu jëm du baax te loolu la ñu miinoon ci métier journalisme mooy di gëstu di wennee di wane lu nar a yàq ñu teel ko éviter ba du yàq lu nar a baax ñu gën ko baaxal maa ngi koy ñaanal yàlla mu génn ci xat-xat yooyu mu nekk ñii fi nekk tamit nañu oyafal seen loxo ñu xam ne Pape Alé du seen noon man gëwuma ne seen noon la ndax lan bi fi Ablaye Wade di nekk nii muy def nii tey nii la doon def mu arrangé woon ñi fi nekk trop di génne ay lux mbootu ki ñaawteef jël micro di leen jox ñuy wax li ma gëm mooy bu fi ñuy jógee keneen ku ñëwaat jàpp naa ne noonu la koy def. naka ngay yaakaare ne mën nañ def loolu ba nga xamante ne dinañ ko dakkal journaliste bi mu am sañ-sañu def liggéeyam normalement te régime bi nga xamante ni moo nekk en place du ko xoxatal di ko jaareel si li nga xamante ne mooy wàllum justice ndax wax nga ko léegi gis nañ ko ci nguuru Abdoulaye Wade gis nañ ko ci nguuru Abdou Diouf gis nañ ko gisaat nañ ko est-ce que nan lañ mën a def ba nga xamante ne loolu dinañ ko dakkal ndaxte nguuru Macky Sall ñu ngi koy soog a gis naka ngay mën a yaakaar ne buñ fa jëmee ëllëg dootuñu gis boobu les phénomènes. mooy journaliste yi booloo takkatoo nekk benn am solidarité ci seen biir man solidarité bi ma gisoon ci presse bi ay vers 2006 la xaw ma temps wu ma jambal jaañ solidarité booba non gisatuma ko léegi ci presse bi ma jambal jaañ boobu jamono bu génnee kaso yàlla ak journaliste yi la mais contrairement ak kaaw Pape Alé Niang te man gis naa ne sax la ma jàmbal defoon moo gënoon a garaaw que lii Pape Alé def. waaye journalistes yi ñu ngi réunion amal nañ benn marche amal nañ li nga xamante ni moo di lépp lu ñu war a def di waxtaan ak ki nga xamante ni ñoom lañ war a waxtaanal ngir xool naka la ñuy def ba génne foofu Pape Alé Niang ndaxte tey rek ci ay xibaar jot nañ ne Pape Alé Niang yàgg na bëgg a def grève de la faim ñoom intervention yi ñu doon def ñoo ko wax ne ko may ñu tuuti ñu jéem a yeggale donc xëy na contexte yi bokkul ak mondial bi nga xamante ne ni moom lañ nekk tamit mën na indi mën na tax lu bëri li nga xamante ne mooy mouvance coupe du monde bi xaw a wàññi allure bi lu gën a bëri ci xeexu journaliste yi. waaw ñu ngi ciy jàpp de waaye ñun xam nañu presse bu baax a baax parce que ñu ngi ciy bëgg a yàgg man 2003 2002 ba léegi maa ngi topp presse bi mais gis nga presse xeexam ci wàllu film ak ci micro ak ci caméra xajul ci kenn une semaine waxuma un mois de une semaine mais jour yu njëkk ya même ni ñuy bindee ci Pape Alé sax da ngay gis ne vraiment des na par exemple yow sa naataangoo bu dugg kaso ñi ko fa dugal ci boppam xamaguñ sax lu ko fa dugal Pape Alé dugal nañ ko fa ñetti fan kenn laaju ko dara amaguñu sax luñ koy laaj presse bi ñoo génne ka ne dafa génne xibaar yu wérul boobu déglooguñu ko Sénégalais yëpp kon kay c'est normal c'est-à-dire loolu da lay suuxal mais presse xëy di bind ci Pape Alé lu koy favoriser luy wane ne lii ñu ko jàppee du dëgg du yoon luy wane bu baax enquête bi ñu def ci moom te ñi dul journaliste rek yi ñuy xam ci suuf journaliste yi xam nañu junni yu ko ëpp yoo xam ne favoriser na ko bu baax a baax mais malheureusement bu presse bi nekkoon solidarité dëgg bu nu ca bindee dëgg def ci ay plateau spécial du def une semaine ñu génne ko ci biti mondial ak ñàkk mondial la ci yam
mais nag solidarité boobu li tax mu des du lenn lu dul dafa bëri këru tasukaayu xabaar yu moomul seen bopp